mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi ki juróom di mbokk taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba fii ci résidence Khadimou Rassoul bi nga xam ne mooy jàkkaarloo jumaa ji ci ñaar fukki fan ci weeru koor gi édition 2024 ñu ànd ko seen télévision Ahlu Café TV waaye ba léegi gis ngeen Ahlu Café doo si njiital jëwri ni nekk noonu ginnaaw xam ne ñu ngi takk ndox mi ngir di waajal incha allah ngir ñu mën koo yóbbu ci li nga xam te ni moo di lal yi gis ngeen noonu mbokki taalibe yi nekk noonu mi ngi am solo lool ñu ngi leen di jaajëfal lu baax liggéey bu am solo boo xam te ni ñu ngi koy jàppale sang bu tedd bi waaye ba léegi gis ngeen Ahlu Café pain si njiital jëwriñ Baye Talla Gueye waaye ki nga xam ne nag mbokki taalibe yi ñuy dagg ñu ngi dagg waaye nag ñuy soos ñu ngi soos gis ngeen noonu mbokki taalibe yi nekk noonu ku ne yaa ngi ci li nga xam te ni moom lañ la sas waaw gis ngeen ahlu dagg ñi ngi dagg waaye ahlu soos di soos waaye nag gis ngeen ki nga xam te ni moo di jëwriñ Baye Talla Gueye ginnaaw xam ne bu daggee ba soos ba noppi rek moom lañ koy jox moom tamit mu jox ko commission yi nga xam te ni ñoom ñoo nekk ci ligsi bi ñoom tamit ñu koy jaajëfal baax ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni ñu ngi koy jàppale sango ba tedd mi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye gis ngeen Ahlu Café ñoom tamit suñu jiital jëwriñ suñu daan café waaye gis ngeen équipe café gi nekk noonu jëwriñ suñu Masamba nekk noonu waaye ku ne xam ne nag waa Ahlu Café Baxdaad ñoom tamit dañoo ñëw ci liggéey bi ngir jàppale ki xam ne moo di sang bu tedd bi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye gis ngeen ginnaaw ko ñu ngi suukar waaye nag di tàngal café gi ngir waajal li nga xam ne moo di waxtu bi ngeen ko yóbbu ci mbokki taalibe yi gis ngeen mbokki taalibe yi ku ne leen débawoo di jël si nga xam ne moo di café gi waaye nag gis ngeen équipe bi ñoo seetee nga xam ne moo di Baye Fall yi café gi ginnaaw bi nga xam te ni bunu daar yu noppee rek Baye Fall dañ fay jaar ñu xel leen café ñoom tamit ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo nga xam ne ñu ngi koy jàppalee sang bu tedd bi waaye ba léegi rek mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci li nga xam ne moo di lal yi ci taaxar li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah ngir ñu am li nga xam ne moo di dog bi waaye kon xam ne nag tey ji nag si ñaar fukki fan bi dafa tombeek nag bis ni ki daaw moom la suñu sang bu tedd bi jóge fi muy Baye Massamba Touré di borom kër ci soxna si waaye nag tey ji soxna si invité waa Nour Daara ni kon xam ne tey ñu doon fàttaliku suñu jàmbaar bi muy Baye Pape di ñaan suñu borom yërëm ko te xaar ko àjjana waaye gis nañ sang bu tedd bi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café nekk noonu moom tamit muy jàmbaar liggéey bi nga xam te ni liggéey suñu Tuubaa moom moo ko fiy def fii ci résidence Khadimou Rassoul bi nga xam te ni jaaroo ko ci mbokki taalibe yi waaw gis ngeen nag mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi toog ni ci lal yi di taaxlu moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi waaye nag ku ne xam ne tey ji nag si ñaar fukki fan bi kon xam ne nag maanaam lu fi xew dafa bari gis ngeen équipe café gi ba léegi rek ñoom tamit ñu ngi ni tànk café yi di ko yóbbu si li nga xam ne moo di commission yi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax waaye gis ngeen soxna yi ñu ngi toog noonu ci li nga xam ne moo di sàppe yi di taaxir rek incha allah ngir ñu am li nga xam ne moo di dog bi di leen fàtte rek tey ji nag moom ku ne xam ne tey ji nag soxna Daraloo Jaalibatu Maraaxib moo aaye si ñaar fukki fan yi ci weeru koor gi édition 2024 ngeen gis ko moom mu indi mburu yu bari yooyu ak li nga xam moo di bisaab yëpp rek ànd ak équipe bu takku ngir ñëw fii xam te ni moo di résidence Khadimou Rassoul mooy jàkkaaru jumaa ji waaye gis ngeen xéwal yu bari yëpp rek mbokk taal bi rek ñoo ko tax a jóg waaye soxna Daraloo ñu koy jaajëfal baax a baax ak mbooleem daayira Jaalibatu bi nga xam te ni moom la àndal ñëw fii ci résidence Khadimou Rassoul waaye gis nga ba xam ne ñëw nañ ba noppi nag indi teraanga yu am solo yi waaye nag ko jëbbal xam ne moo di soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ñu war ko distribué xam ne moo di Ahlu Café yokk ba waaye gis ngeen soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba ñëw xool ci li nga xam ne moo di teraanga yi nga xam ne soxna Daraloo indi ko te kenn taxu ko ku jaamu yàlla yi mu jaay ko ki nga xam ne moo di soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café soxna sant ko gërëm ko ci liggéey bu am solo ba nga xam te ni mi ngi koy jàppale ci xam ne moo di soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye kon xam ne ba léegi rek Ahlu Café yokk ba gis nga ni lal yëpp rek ñoom ñoo ko occupé ngir dara ko nga xam ne moo di mbokk taal bi nga xam ne yàlla dogal na tey jii dañuy ndogu si ci ñaar fukki fan yi ci weeru koor gi kon xam ne bis ni ko tey la Cheikh Ibrahima Fall gisante woon ak Serigne Touba ci Mbacke Kajoor jébbal ko boppam kon xam ne nag tey ji nag moom histoire dootu ko fàtteeti waaye nag suñu jàmbaar ji xam ne mooy Baye Massamba Touré bis ni ki tey ci année 2023 ci ñaar fukki fan yi la wuy ji woon yàlla suñu borom yi borom kër soxna Maam Issa ñu di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana fi daw si kon xam ne jàmbaar la woon ci liggéey bi daan jàppale soxna ci lu bëree bëri bëri waaw ñu ngi ñaan mbokk mi boo seetaane ba noppi rek ko defal ko ay dog muy faatama bu sell ak fukki Ixlaas ak benn ak salaatu ala nabi bu waaye mën yéene ko sëñ Baye Massamba Touré moom nga xam te ni jàmbaar la woon ci waar wi waaye rek mbokki taalibe bi ba léegi rek ñu ngi toog nii toog di taax bi xam ne waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi gis ngeen noonu suñu jëwriñ nekk noonu soxna Maam Jaara Mbàkke soxna May Buso te nga xam ne jëwriñ ci Ahlu Café Touba yokk ba boo seetaane ba noppi abonné commentéral ngir nga dool ñu sens den jox dig daje ba suba te jàmm incha allah suñu yeneen jotaay ñu ànd ko seen site bi naan Ahlu Café TV jërë ngeen jëf